Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. mbokku téléspectateurs yi di am mbégte ak contentement bu mag pour jàkkaarloo waat ak yéen fi nga xamante ni bii moo di Média Plus 221 di leen indil seen émission bi nga xamante ni bii moo di Divers Show pour le di ko def ànd ceeg sew yel kon balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moo di émission bi mu nuyu waa Sénégal nuyu ñi ñuy seetaan di nuyu mbokku diaspora yépp di dugg ci hôpitaux yi di leen nuyu di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen kër mën a gis seeni njaboot dugg ci kaso yi itam nuyu ñi nga xamante ni bii ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ñaanal leen yàlla génn leen foofu ba ñu delluwaat seeni activité di nuyu ñëpp di nuyu saw di bàyyi saw nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi. jërëjëf Poulo maa lay nuyu di la ziar di la baalu ak di la baal ak di la wax yàlla nañu yàlla boole jéggal di amaat mbégte ak bànneex ñëwaat fii si émission bi naan émission Divers Show di am ci fan ci télé bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax Média Plus 221 di nuyu waa réew mi di leen nuyu bu baax a baax après di nuyu waa biti réew ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax nga xam ne dañuy seetaan émission bii di Divers Show. Divers Show nag boo leen ko gisee mooy ñi nga xam ni carrément dañuy xool li nga xam ne moo xew ci dëkk bi ñu ñëw tasaaral leen ko fii ba ngeen mën cee jot bu baax a baax émission bi nag dafa am ñun ci accompagner Poulo. émission bi waa ISMI ñoo ñu ci accompagner. ISMI waaw ku ko xamul dégg nga ko mooy école bu mag boobu nga xam ne mu ngi station Kër Massar soriwu leen dara. ku fi bëgg a ñëw da ngay ñëw ba station boo ñëwee ba station boo passé rond point bi rek balaa ngaa yegg gare Dakar moom ngay jot moom moo la faree gauche faree la droite. ISMI nag ku leen bëgg a jot da ngay woote ci 33 da ngay def 878 84 58 boo leen woowee ci numéro boobu seen numéro la di leen jot waaw mais am nañ beneen sponsor pour lo bu nu accompagner muy waa EITS ñooñu ay ordinateur la ñuy jaay ordinateur yu efficace yu normal yi nga xam ne carrément boo bëggee ordinateur bu efficace rek boo ñëwee foofu da nga koy am pour lo mu ngi noonu nuyoo bàyyi noonu. jërëjëf sew yel si nuyoo bu am solo boobu di jaajëfal ñi nga xamante ni bii moo di suñu sponsor yi nga xamante ni bii ñoo nekk ak ñun ci émission bi nga xamante ni bii moo di Divers Show dañuy def ça plus tardé dugg directement ci li nga xamante ni bii moo di actualité yi. waaw ma bàyyi la Sow lan moo tey gën a fës ci li nga xamante ni bii moo di actualité yi. Poulo jërëjëf tey Poulo. waaw. li gars yi naan li gën a fës. li gën a fës. ak li ni kët. ni John. ay saa waa ji yaa dégg. dégg naa wolof nga. yàgguma fi kon dégg naa wolof nga. lu ni kët. ni John. maa la wax loolu. macha allah. billaay xam nga Poulo ba nga soog a ñëw. sa olof leerul woon. waaw mi ngi commencé ñëw ndànk. non yaa ngi ñëw. maa ngi ñëw. merci fils merci fils. yow itam dama lay féliciter parce que si wolof bi commencé leer. dama la koy santé quoi. faaw ma coach la. parce que waaw. loolu la naan coach. coach. lan. am na solo coach. ay sa waay kontaan naa nag. mu ngi noonu. tey li gën a fës. ndeysaan. ci dëkk bii la xewe Sénégal. ci réew mi ñu naan Sénégal. ah bon. waaw. Poulo. mbaa xam nga ni fu mu toll nii. télé bi nga xam ni mooy sunu télé ñun Sénégal. waaw mooy télé waaw sunu télé bi nga xam ne mooy sunu maam. sunu maam booy. télé boobu di maam booyam. maam booy waaw. am na sët bu bees.
subhanallah sët. waaw su ma la nee sët bu bees. dañ kaa indil sëtam. dañ kaa indil sëtam. kon maam gis na sëtam. gis na sëtam. sët ak maam ñoom yàgg nañ. waaw ndem yàlla sax. waaw sëtam moo fa nekkoon waaye dafa am beneen sët bu bees. am na beneen sët. ndeysaan wax nga dëgg. waaw wax nga dëgg. télé bii nga xam ni mooy RTS. ndeysaan maam booy. muy maam booy am na sët boobu nag. gis na sëtam. gis na sëtam xam nga mu ñëpp ay sëtam lañ. billaahi kon nag gis na sëtam. bi nga xam ne Dakar réeroon. Dakar réer mër gis na. mu koy jeex di ko wër gis na ko nag désormais gis na ko sët boobu nag. Pulo ndeysaan. kooku nag moom la ñuy wax Pape Alé Niang. way sët gis na maamam. billaahi maam gis na sëtam. sët gis na maamam. maam gis na sëtam. sët gis na maamam. maam gis na sëtam. waa kay comme sew yel ni nga ko waxee. noonu la amee ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang. waaw jamono jii may wax yéen. mi ngi RTS léegi. moo nekk njiitu RTS. RTS ki nga xamante ni moo fa nekkoon ñu naan ko Racine Talla. waaw dañ ko recalé. waaw élimination. xam nga recalé dafa amoon ci li nga xam ne mooy parrainage yi. waaw recalé ñëwaat na. waaw recalé nañ ko. recalé nañ ki nga xam ne mooy Racine Talla. Racine Talla. ki nga xam ne moo fa toog nag. jamono jii may wax yéen mooy Pape Alé Niang. Pape Alé Niang. léegi nag sew dama bëgg nga am loo koosee tuuti Pape Alé Niang. waaw parce que koo mag di nga ko ëpp sagar. waaw loo ko war a koosee pour bu demee RTS lu mu war a toogee foofu quoi ak li nga xamante ni bii mooy émission yi am foofu nan la ko war a diriger quoi bi nga xamante ni ñëpp danañ ci gis seen bopp quoi. Pulo ku nekk xam na ni quoi qu'on dire. ndeysaan. xam na ni ki fi nekkoon. waaw liggéey na. liggéey na. xam nga nit ki nag bu fi jógee waxal ka li nga xam ni moom la doon def ci lu baax. liggéey na quoi. ku xooloon sunu maam bii nga xam ni mooy sunu maam RTS. demoon ba yor bant. di soox. Racine ñëw téye ko. jàppal ko bant bi. jël loxo yi lonk ko si mbagg yi. di ko tettee comme kuy tettee xale. bi mu yegg si fii bi nga xamante ni bii ki nga xamante ni bii mooy Pape Alé Niang mun a ñëw awu ko. waaw kon na rafet daal. léegi nag. waaw. Racine Talla danaan la wax dan lay wax gàcce ngaalaama waaw. wax dëgg fa neex yàlla parce que dañ laa dénkoon rek. dañ laa dénkoon. ki la dénkoon nekkatu fi am na keneen ku ko wuutu. ki ko wuutu kooku moo soxla yow keneen wuutu la. waaw amul looy mer. wala looy sikki saaka demal ndànk-ndànk rek nga bàyyi keneen doxal. non mer moom parce que yow. waaw yaa fekkoon RTS nii la defoon ba ngay ñëw. RTS nii la defoon nii. daa sëggoon. nga siggil ko. RTS ba nga fa duggee nii la def. waaw jub xoj. waaw léegi comme balaa ngay conseillé Pape Alé Niang. dama bëgg a wax tuuti rek. si ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñu maam di liggéey foofu. mooy RTS. ñi nga xam ne ñoo fa doon liggéey parce que am na ñoo xam ne nekkoon nañ fa quoi. waaw di def ay émission yu am solo. billaahi ñoom xam nañ ko. ay liggéeykat yu mag. dañ leen a jël ubbi frigo ñoom ñëpp ñu dugal leen si quoi. pour lan. xaw ma nag. parce que mun ngaa xam nga boo faree benn côté. waxuma nag daa far quoi. waaw boo faree benn côté comme buñ la jiitalee si benn affaire. yow da ngaa war a nekk maam booy. waaw nga tëdd nga jaaxaan. ñu lay joggi. waaw. kon soo jëlee benn boor rek. nit yi Sénégal dañuy analyser dañuy wax ne kii la faral. te suñu xel sax ñoo ko moom tamit. waaw fu nu neex lañ koy yónni. waaw suñu xel ñun suñu xel bii ñoo ko moom. waaw fu nekk lañ koy yónni di ko indiwaat. waaw kay léegi RTS doon na dox normal suñu maam yi ak suñu papa yi nga xam ne ak suñu yaay yi dañoo bugg RTS. waaw ñun ñu judd tamit bugg RTS. waaw kon RTS ñun suñu moomeel la. wana léegi ñi nga xam ne dañ leen a duggaloon si frigo yi. xam naa formé nañ. waaw kon war nañ leen indiwaat. dañ leen indiwaat leen joxaat leen seen émission yi nga xam ne te ñooñu yaa ngi fàtte RTS. ndeysaan. je me rappelle xam nga RTS nataalam lan la woon. waaw mooy Satala. Satala. ndeysaan. est-ce que. saw moo yàgg. début du tey mais longtemps lu yàgg la. waaw dëgg la. dëgg la. Satala moo nekkoon nataal bi. moo nekkoon nataal nii la defoon def benn rooro. benn kii. comme li nga wax rek mooy satala bi nga wax noonu la RTS meloon. léegi nag. Pape indil ñooñu. waaw indil ñooñu ñëpp ñu ñëw ku ci nekk jëlaat émission am mun a doxal quoi. mu doxal parce que RTS tamit
dafa bokk si nit yi parce que damaa laaj sama maam. ma ne ko maam mu ne ma ne ko yow damaa gis ni léegi yow yeneen chaînes yi rek ngay seetaan. te yow RTS da nga kaa bëggoon sa xol. billaahi mu ne parce que émission yi nga xam ne ñoo doon daw taxoon may toog di seetaan RTS. amatul ñooñu amatul. gisatuma leen. gisatul leen. léegi dañuy ñaan ñi nga xam ne mooy Pape Alé Niang ñi nga xam ne dañ leen a génne woon RTS. waaw te ñu nekkoon ay borom xam-xam. waaw indi leen quoi. nga joxaat leen émission yi ñu mën a doxal pour RTS gën a jëm kanam quoi. Pape waaw. loolu la lay wax. ñëpp la li mu wax. waaw kon nag léegi mu ngi noonu. fu mu toll nii à l'heure actuelle. Pape Alé Niang. moom la yàlla teg ci kanamu sunu maam RTS. Pape bonne continuation. waaw pour lo fexeel nag. bu mu faatu ci say loxo. waaw bu mu soox. mag la. kono fexeel bu mu faatu ci say loxo. Pape ñu ngi lay dànkaafu de. waaw pour lo ak saw ñu ngi lay dànkaafu. waaw nga la def ko comme jeune. waaw bu taxaw am kattan bu baax. am doole mën a doxal. waaw te ñi nga xam ne ñoo fa nekk nag nga fexe nga bàyyi leen foofu quoi. bul jéem a naan da ngay génnee ñii di duggal. non ñun dépassé nañ loolu quoi. papa bu bëggee fa nekk pour les sànni baax na quoi. bu bëggee def dara rek. waaw nga xalaat way Youssou Ndour. waaw nga di ma liggéey yoo ba xëy na ma dàq naa la. loolu daw na yaram. boo yoroo yeewu boo yoroo non. waaw. sa xel. xam nga nga dem ci loolu. saw lu gën a metti si àdduna. mooy ngay liggéey si média. nit ñëpp di la suivre. ñu jékki benn moment gisatuñ la. day metti. ndeysaan kooku day metti si moom day mel ni dafa dof. parce que tout le temps dañ ko doon gis télé gisatuñ ko foofu ñu naan dañ ko dàq. léegi affaire bi day taraawaay si xelam. affaire dof quoi man gis naa ko ci benn kii bu doon def comme suñu émission bi muy Kouthia. ndeysaan. xam nga Kouthia suñu naataango boobu. dëgg la vraiment man keroog ba may saan émission bi. waaw man dama jooy def naa ko. ndeysaan jooy def naa ko xam nga yooyu tamit dafa métti. ndeysaan. te Kouthia ku ko xam warul demee noonu. ndax Kouthia bi nga wax nii sax liggéeykat la jàmbaar la. parce que wàllu li nga xamante ni bii moo di comédie. def bay na ci waaram quoi. am na ci wàll. waaw nit nag day juum. waaw. juumoon na. nañ ko nangul dafa juum parce que nit ku nekk day juum. mais ñëppay juum. waaw yàlla rek moo dul juum quoi. ñëppay juum kon dañ kaa war a jël gën kaa doole laat. te moom directeur moo ko way. moo ni nit ku dul juum. nit ku dul juum amul. voilà. xar dina juum. ndeysaan. xar bëy dina juum. dañuy juum. pula mi moom mi dafay juum. ndeysaan. yàlla rek. moo dul juum. saw yow war ngaa dugg isi juum. waaw war ngaa dugg isi juum. loolu la sa patron moo ko wax. kon mu ngi noonu pour waaw foofu du arrêt. dañuy demaat. dañuy dem loolu la amoon lu leen di wax. waaw pour conseil rek. pour conseil Pape Alé Niang. RTS parce que borom RTS sunu maam RTS. waaw ñun dañoo bëgg RTS. waaw man mënumaa xëy suba seetaanuma RTS. foo ma seetaan ka. waaw man dama koy seetaan. kon dafa am ay émission yu ma si doon gis. di ko seetaan. gisatuma leen. voilà. kon fii laa mën a toog. wax ko pour ñu dégg ma. mun a indiwaat émission yooyu quoi. télé yi nekk fi yëpp seeni rakk lañ. ndeysaan. seeni rakk la ak say sët ñoo fi nekk. waaw du dëgg. kon pour la mu ngi noonu. waaw pour la. fi na jëmaat bis topp. bi si topp. yaa koy indi boobu. ban la. bi si topp. bi si topp si actualité yi. waaw. bi si topp de xam naa du ma dugg carrément quoi. pour lan. parce que dugg si carrément. dafa am ay sacrifice quoi. te man lu jëm si wàllu sacrifice. dama koy moytu. non sacrifice bu amee da ngay sarxe mu jeex après surtout da ngay wax sarax bi la mu jeex. sacrifice da ngay génne sarax. waaw. léegi soo amul loo saraxee nag. ah. soo amul parce que dañ maa laaj kii. lan. sa xarit. dañ maa laaj sa xarit bu njool xam nga man am naa ay xarit yu bëri kon dañ maa laaj kon bi ma xool sacrifice bi man daf maa dépassé quoi man wax naa bàyyi leen ma jënd ay ginaar ñu ne ma non faw nga saraxe nit. nit bu njool buy takk ay weer sol mbaxana waaw léegi nag man bugguma la ko woon a wax quoi xam naa nii ngay demee quoi réaction bi nii lay demee quoi loolu laa bañoon wax kon dangaa dugg en direct nga ne Pulo waxal am na sarax bi loolu la su fekkee yow am na beneen sarax bu ko war a fànk nga xool si sëriñ bi bu fekkee am na si sarax bu ko war a fànk ñu xool leneen quoi
parce que loolu lañ ma waxoon naa génne sarax quoi saraxeel sa xarit bu njool xaw ma nag noo ko mën a jàngatee nag. Pulo waaw. yow mën na la diggal sarax. lu mën kay loolu amul saa werante mun naa woo sëriñ bi en directement waaw. léegi nañ bàyyi ba émission bi jeex ñu waxtaanee ko quoi. yow Pulo lu ñuy toog fii yëpp kon yow saraxe ba mu ngi sa xel yow. non du ma la saraxe kon dama lay wax rek soo buggee nag ma saraxe la ah. Pulo kooku boo demee neex mu dawalaat ah. mu dawalaat petaaw. mu dawalaat petaaw yi. Pulo da ngaa juum de. kon Baba. waaw Baba Caaya. waaw Baba Caaya sama maara bu mag bi. waaw mu ne nga dawalaat petaaw bi pour sacrifice bi bañ a nekk si moom quoi nga dawalaat bu fekkee ginaar affaire yooyu moo gën a yomb quoi. ah Pulo boo sacrifié boo ma sacrifié di nga sacrifié ku noble. ndeysaan kuy njool ku normal ku bugg jooy. ku àdduna bi yëpp di wër. femme waaw. ku bëgg yaayam. ndeysaan ku bëgg jigéen. ndeysaan. Pulo. ah xoolaatal petaaw yi. jërëjëf kon Baba mun nga xoolaat petaaw yi boo ma woowee après nga wax ma sarax yi léegi ki nga xamante ni bii moo di suñu président bi nga xamante ni bii mooy Diomaye Diakhar Faye. waaw noonu la. waaw dafa am ku mu recevoir woon quoi. ah. waa nit ñi nag ñu ngi laam-laamee dafa am si ñu mu bokk quoi te loolu bokkul ñun suñu réalité bi nga xam ne moo nekk Sénégal. waaw xam nga li ma lay wax dama lay junj rek kon du ma wax un faux quoi. lan la waxal au fond. non du ma ko wax. pour. parce que président bi nga xamante ni moo fi nekkoon. waaw. dafa dalaloon ñooñu daal laa mun a wax. dafa dalaloon ñooñu. waaw junj nag maa junj. doy na borom xel. saw man su fekkee comprendre man damay wax rek ah. président Macky Sall dafa am ñu ku mu dalaloon. ñu ne kooku borom kii la loolu noonu xam nga li ma lay wax. léegi ki nga xamante ni mooy premier ministre bi léegi nii waxoon ne lii du dëgg du yoon. waaw te bu leen yàlla dénkee li nga xamante ni bii moo di réew mi. dinañ criminaliser wana. criminaliser li nga xamante ni bii mooy ñooñu. mooy ñooñu waaw. ñooñu. waaw di sol ay zipp yooyu. di sol coquette. xam nga ñu ma lay wax. voilà léegi moom waxoon na ko yàlla nag dénk na leen li nga xam ne mooy pouvoir bi. waaw. parce que da ngaa waxoon bu ngeen toogee. waaw. yàlla toogloo na la si pouvoir bi. waaw waaw. nga ne da ngay criminaliser wana. ñoo ko waxoon. yéen a ko waxoon. waaw. ki nga xamante ni bii mooy borom zipp bi. waaw. dañ ko dégg naa dañ ko recevoir à la fan fii nii Sénégal. fii. waaw. sañ nañ ko. recevoir nañ ko de. ñeme ngeen loolu. taa yi kay moom affaire bi mooy lëmbee Sénégal. sañoo leen lo pour le est-ce que yow suivre xoolal nga affaire non ah. est-ce que affaire bi non c'est normal. ah. c'est normal. gis naa borom zipp bi ak coquette bi. ah. waaw. te góor la nag. yàlla. waaw. góor yàlla. góor yàlla moom daal góor yàlla la bu taxawee góor yàlla la. waaye au fond. au fond am na lu nekk ci biir. oh. léegi nag nit ñi ñu ngi wax pourquoi ça. oh. muy dalal kooku. du yoon damay laaj ndax est-ce que moom xamoon na kooku loolu la. damay laaj loolu moo jar a laaj. est-ce que xam na ko. parce que mun ngaa dalal nit ki. doo xam xamuloo ko. waaw. man daal du ma ko wax loo xam ne kii damay laaj ndax est-ce que xamoon na loolu la quoi. pour nañ jaay wax xawaay. voilà nañ compter ba 1 2 3 lañ wax. ñu wax leen. ah. ñu wax leen. li nga bëgg a wax nii. acca pour mu leer si nit ñi. waaw acca. ah. kon préparé leen. ñu pare ah. waaw. sew konteel. 1 2 3. aywa. sew waxal. pour yow man ma wax compter ba 3. sew yow waxoon ni dañoo compter ba 3. yaa moom may compter ba 3. ñu wax. waaw ñu wax loolu. waa léegi nañ compter waat. pour ñu wax waaye tamit nañ ñuy comprendre waaye tamit nañ compter waat. kon Sénégal. ñu compter waat ah. acca 1 2 3 wax. sew sewa ñama wuloo wax de. pour lii la. lii la man dama xam lii la. tu jël ses responsabilités. man jël naa samay responsabilité. jël si engagement. jël si engagement bàyyil ma compter nga wax. lan.
bàyyil ma déedéet pour lan. kon ñemewuloo wax. déedéet. ah pour la ngay bëgg may jël engagement yi doo jël engagement. déedéet. xam nga nguur bu bees la. waaw te dañoo wax président. dafa yorul yet. damay bañ yet bi dal ma. xam nga man damaa yiiboon. xam nga lu ma la wax. yet bii laay bañ mu dal ma. yet bi ngay bañ mu dal la. nga bëgg mu dal ma. waaw non léegi daal. léegi daal Sénégal nañu xamee ne mbir mi noonu la demee quoi. waaw léegi lu ñu olof Njaay wax junj doy na borom xel quoi. junj doy na borom xel waaw ok. léegi nag. teey leen. ñu teey tuuti. parce que nag. waaw mën naa xam. mën na bañ a xam est-ce que moom la woon. waaw kay. du dëgg. dëgg la. te yaakaar naa ñi fi nekk ñun ñoo leen fi teg. du dëgg. bu leen neexul dañ koy faxal ne mu teg fële ñu dem teg fële. waaw. pour kon foofu du arrêt. dañuy demaat non est-ce que duñu tëj. taa bi mu ngi dem de. taa bi te yeneen émission dafa war a jàll léegi quoi waaw kon nag. ñu tàggatoo ba beneen yoon rek. mu ngi noonu kon nañ xam ni carrément. liñ fi jot a wax noonu résumé ko. waaw noonu la demee. quoi yàlla nañu yàlla may dégg. ak topp waaw. kese pour la looy tàggoo. waaw jërëjëf Sew Yel di nuyuwaat waa Sénégal yëpp. dëgg la di nuyuwaat waa diaspora bi. parce que ñoom itamit waaw dañuy béggee bu baax a baax. waaw loolu dëgg la di ma woo téléphone di nuyu Pulo di laaj saw. ndeysaan ñoom ñëpp ñu ngi fii. waaw di nuyu suñu caméraman yi. ku ci mel ni Jo. waaw Jo ñu naan ko Joël quoi. Joël booy bu cool cadreur bu mag la. fii nga xamante ne bii moo di Mediapolis. waaw di nuyu tamit Lille quoi. Lille ñu naan ko Salam. waaw borom moo nekk ci technique bi. parce que moom mu nekk ci wàllu régie bi quoi. waaw di nuyu ñëpp. di nuyu Mame Maodo Sy. waaw kooku suma xarit la quoi. ndeysaan macha allah. waaw Mame Maodo Sy maa ngi koy nuyu bu baax. macha allah di nuyu ki nga xamante ni bi moo di Prési. depuis ñàgga ak macha allah soxnaam Ndey. Prési nag ñu ngi ko gën a xamee. Mouhamed Mara bu mag la. Mouhamed ñu ngi lay jaar bu baax a baax ñu ngi lay nuyu di leen nuyu sa soxna Ndey bu baax ñu koy nuyu bu baax parce que saa bu ñu demee ci waawoon. ndeysaan Mouhamed moom moo ñu dalal. macha allah ginaar yi du manqué. nag yi du manqué quoi. sama waay bëgg quoi. kon maa ngi koy dalal bu baax a baax di ko nuyu. di nuyu waa Sénégal yëpp. waaw jaajëf. waaw jërëjëf comme ni ko Poula waxee Poula ñu ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax. di leen wax lii la leen indiloon li nga xam ni mooy Divers Show. si émission bu mag boo nga xam ni mu ngi daw ci Mediapolis 221. di bëggee bu baax a baax ñi nga xam dañ ñuy seetaan dañuy topp partout surtout waa Europe dañuy topp waaw ñu ngi waajal Europe dañoo war def Espagne Malaga def Malaga def xoola Murcia yooyu yëpp dañu ko def tournée boo xam ne incha allah maag pour le mi lay doon waroo woon wax léegi quoi parce que boo waxee xam nga dafa am ñuy faxasal parce que dañ ne ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg non ñun dañuy yegga pour la ñun ñoo yegg di yoon bu ragal loolu yàlla baax kii mu ngi fi Mouhamed ak fii dañ fay dem Mouhamed mu ngi fi ñu ñëpp si Mouhamed di bëggee bu baax a baax gars yi peace and love gars yi yaa ngi def bëggee ba beneen yoon incha allah au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.